Rewmi 24 TV. waaw damay alerter suñu mbokk patriote yi dafa am information bu leer nañ bu sérieux boo xamante ni léegi laa si jot ma ne xaaral ma partager ko suñu mbokk patriote yi yëpp dégg ko mu ngi concerné nag libération wu Bassirou Diomaye Faye ak Seydina Ousmane Sonko fi mu nekk nii PS seen sànni tàcc xam nga mooy lan dañoo bëgg a bàyyi bañ na suba la élection yi ay côté yaakaar naa ay 21 heures ñu libéré Diomaye Faye yaa ngi dégg man damay ragal sax su ma waxee lépp tam gars yi ne ma ciix ne kii il faut ñu lijjanti ba xam fan la jëlee information yi muy wax ndax lu fiable laay wax fi mu nekk léegi buñ bàyyee nag ba jour woowu patriote yi au lieu ñu concentré ci installation bureau de vote yi ñu ne fa nag ne léegi day Diomaye libre nangam gars yi jaar fii pëccoxoo ba duñ tal élection yi léegi ci jouru vote bi dimanche bi nag mooy bu garaaw ñu ne nag dañuy libérer Seydina Ousmane Sonko ci ay côté 17 heures fi nga xam ne fi la résultat yi war a génn bàccum gerte gi au lieu ñu concentré wu xool résultat yi nu muy demee wala ñi xam ne voté wuñ ñu voté ñu ne fa nag léegi ñii naan nañ dem si kër góor yi ñii naan nañ jaar dale Sonko libre nangam nañu concentré wu ndax ñi sol nañ ndox Amadou Ba ak Ndafa jubóo bu ñu fi mu nekk nii ñu ngi xiiroo ko ŋaayal seen biir dina am sax ay ministre yoo xamante ni ay ancien ministre yoo xamante ni dinañ daw parce que instant yi xamatuñ fi ñu taxaw sàcc élection yi nag la ñu bëgg ñu ngi ko bëgg a jaarale ci divertiser ñu ne fii naan ngër Sonko fii Sonko fële nañu concentré wu ñi sol nañ ndox ñu duma leen premier tour 70% yi nga xam ne moom la sondage yi génnee depuis boobu ba léegi mu ngi fii nii moom moo fi nekk bu ñu génnee dem voté ji massivement teel a dem suba teel dinañ leen duma ba yaakaar naa waxuma la midi waaye 11h rek gars yi dinañ xam ne ñii du seen morom ñu jël réew mi tegaat ko si yoon buñ ko deful nag dinañu continuer di ñu noot di ñu toroxal say doom duñ mën a am liggéey kenn du mën a am